yàlla nañu fekkee déwén waaye lan moo ñu leer ci ni ñun bisu tey bii la ñu war a yem loo ci xam yow bisu tey yow li nga war a dund xamoo kañ lay jeex tey xamoo ba nat nga war a dem tey moo mujj ci at mi di yàlla dimbali na la le 1er janvier 2022 le 2 janvier 2022 le 3 ba le février mars avril mai ba nga dugg décembre le 1er décembre le 2 décembre ba tey ñu ni tey le 31 décembre waaw boo bokkee ci groupe bi nga xam ni dañu war a dem 2022 xamoo ni doo fekke suba. wax nga dëgg de. ñaata nit nga tëddandool te yeewu xanaa booy tëj at mii nga xam ni mu ngi tëj nga tëje ko lu rafet. wallaahi. booy tijji atum insha allahu mi war a tàmbali suba yàlla nañu ko tijji nga tijjee ko lu rafet. xanaa boog lu mu mën a ñàkk boo tijjee lu rafet tëjee lu rafet moo gën a dal xel. waaye tijjee lu kenn xamul tëjee lu kenn xamul wóoru la. kon nag ku bëgg a bokk nag ëllëg ci gaawu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay góorgóorlu juróom-ñaari ngi ni Babacar du ma ci yàgg. nabi ne sabaatun yuzilluhum allahu yawma la dilla illa dillu. yow mi seetaan télé bi sa soppe bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dooxe bànneexu bakkan nee na juróom-ñaara ngi nii tàngoor wa ngeen di wax ca àllaaxira ñu di ko wax alquran jàngale ko ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat wa ida aljibalu suyirat wa ida alishaaru uttilat coow la ñuy wax ci àllaaxira yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi coow la ñuy wax yawma yaqulu li jahannama hal imtalaati wa taqulu hal min mazid coow loolu daal sayyiduna Muhammad ne 7 personnes ngi nii dañu koy dégg waaye duñ ca bokk ñu ni nabi lu tax mu ne am na benn tente VIP bu ñuy climatiser fa la leen yàlla di dugal ba tàggaay wa dal coow la dal ñu génne leen escorter leen jaare leen benn porte de secours ñu dugg bil arjana ñu ni kan ak kan la mu ni ki si jiitu mooy imaamun aadilun njiit lu maandu suñu njiit yi war nañ koo dégg ñépp nag njiitu réew mi njiitu daayira bi njiitu jumaa ji njiitu jàkka ji njiitu ministère bi njiitu région bi njiitu département bi njiitu commune bi njiitu kër gi maandu looy def lu ne nga maandu ci lu baree bari dinaa koy nettali ma ne leen maandu du nañu ko jàppee xam nga maandu mooy lan wa aati kulla di xaqin xaqa góor gi dafa am ñaari soxna yàlla dogal kii dafa njool kii dafa gàtt mu dem di xottil ko njool ki 7 mètres ku gàtt ki mu xottil ko 4 mètres ku gàtt ki kaas ne ko lu waral kii 7 man 4 mu ne ko yow 4 ngay sol kii 7 lay sol ndaw si di coow ba góor gi dem jënd 3 mètres am jox ko ku ne am 7 góor gi bàyyi ba ñu ni suba la tabaski mu bàyyi ba boutique yaa ngi waaj a tëj mu dem jënd ñaari peeru dallu 44 kenn ku ne mu jox la sa 44 njool mi sol mu jot ko sëkk ngattaan mi sol mu ëpp lool ngattaan mi ni ko waaw yow looy def nii da ngay saboote mu ni ko déedéet lu waral nga may jëndal daal yu ma ëpp mu ni ko damay bañ la ma dal ca bassin ba dal ma looloo waral ma jënd ñaari 44 seetal nooy def sa yeneen centimètres yi lan laa bëgg a jàngale mooy am na koo xamee ni li nga jox Chérif Maami boo ko joxee du ko jig day ëpp ci moom kon maandu nekkul ni fi nga teg Chérif Maami nga teg fa Tafsir Gaye déedéet Chérif Maami dafa am place bu ko yàlla jox ko Tafsir Abdourahmane Gaye dafa am fu ko yàlla teg ko fa Chérif yàlla da koo teg ci kaw Tafsir yàlla teg ko ci suuf boo jëlee Chérif teg ci kaw teg Tafsir ci kaw maandu woo da ngay jël Chérif teg ci kaw teg Tafsir ci suuf waaw rawati nag kon boo jëlee Chérif teg ci suuf teg Tafsir ci kaw foo maandoo kon maandu bu ñu koy wax mooy wa aati kulla di xaqin xaqa xamoo ni am réew bu fa maandu te amee maandu te li ñuy wax démocratie yépp mooy maandu ku tooñ bu fareeg yow ak bu farug yow boo waree rëq diggam rëqal diggam ku def yoon bu fareeg yow ak bu farul yow yépp bu ca neexal waree neexal ko maandu daal gis nga sa soppe ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn jigéen bu ñuy wax Fatima al Maxzumiya ci banu Maxzum la bokk dafa sàcc bi mu sàccee yonent salaay salaam ni dañuy dagg loxoom xam nga jàng nga assaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min allahi wallahu azizun hakim nabi ni nañu dagg loxo bi gars yi kii famille bi mu bokk famille notable la bu ñu taggee loxoom gàccee la ci famille bi yépp ñu ne nu ñuy def ñu ni yonent bi ku bëgg Usaama ibn Zayd la nañu jël Usaama yónni ko ci yonent bi salaay salaam ñaan ko njekk bu ko defee ñu fay waaye bu mu dagg loxo kii ndax famille bi mu bokk Usaama kere ba mu ñëwee wax ak yonent bi salaay salaam daa mer ba kanam gi soppeeku def ay xonk-xonk mu ne ko Usaama xanaa yow dangaa rakkaaju bay ñëw ci man
di ma ñaan loo xamante ni yàllaa ko digle Usaama ngir lan kii dafa bokk ci famille boo xamante ni ay notable lañu ngeen di bu ñu dagg loxoom lii moo alak xeet ya jiitu woon mooy ñi bokk ci famille notable yi bu ñu defee naka su dul noonu ñu bàyyi leen ñi bokk ci yeneen famille yi bu ñu defee naka su dul noonu ñu dal ci seen kaw Usaama xamal ni law anna fatimatu bintu muhammad la saraqat la qataatu yadaha waxuma Fatima mii de mais bi ma jural sama bopp bu sàccoon ma dagg loxoom Usaama kenn mënul tere ma dagg loxo Fatima bi kon maandu d'abord يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما سبحانه سبحانه وتعالى نين لو بغنيت بمولا تري مان ين ني گم يالا sax len ci maan maandu tegi daal bu fekkee ni day dal ci sa kawit maandul maandu tegi daal bu dee dal ci say waajur maandul bu dee dal sa bokkum jege ñaale maandul yàlla de boo yaakaaree ni maandu day tax a ñàkk man yàlla ku ma xañ doo am boo yaakaaree ni ñàkk a maandu day tax a am man yàlla ku ma jox nga am kon nag maandu leen yàlla ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa suñu borom neen bu mu leen yóbbe mukk mere nit ba ngeen bañ a maandu